الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk xarit ci ñuy seetaan ci Sénégal TV ñu leen di wax dal leen jàmm ci seen émission alhidayatu ñu ñëwaat tey ci waxtaan bu yaatu ci wàllu daara bu mel ni nag tey kilifa gi nga xam moom lay dalal moo di imam Alioune Soumaré balaa ñuy xuus ci wàllu waxtaan wi ci mbirum daara yi nag damay bàyyi imam mu daal di nuyoo ak yéen daal di dugg ci biir waxtaan wi kon nag tafaddal yaa imam asalaamaaleykum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نحييكم بتحية إسلامية تحية أهل الجنة في الجنة وهي قولنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. jërëjëf yaa imam kon nag sama laaj bu njëkk mooy dañu gis ni guléet Jibril di wàcc ci Seydina Muhammad di ko indil li nga xam mooy message wu borom bi ci wàllu alxuraan mu wax ko iqra di firi jàngal mu mel ni ci wàllu diine lislaam baat boobu la muy tekki bëri na parce que wund na li nga xam mu ni xam-xam njàng xam-xam. waaw pour tontu la ci sa question rafet na ndax iqra boo gisee suñu borom subhanahu wa taala njëkk ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doomu aadama mënul nekk ci kaw suuf lu dul ne dafa nekk ci xam-xam xam-xam nag dafa yaatu te bëri ay fànn waaye xam-xam bi nit ñi gën a xam mooy xam-xamu diine muy njàngum alquran ndax yàlla bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iqra làmbaale na xam-xam yépp waaye li ëpp ci ñuy wax ci xam-xam li ñu gën a jël mooy xam-xam bi jëm ci diine mooy alquran alquran boobu nag bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diggante ñaar fukki at ak ñett fukki at yi di madinatul munawwar fukki at ak ñett nekk madinatul munawwar fukki at yi nekk makkatal mukarram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mu ngi nekkoon di ko jàngale comme ni nga xam ne ni tey noonu lañ koy jàngale ci daara yi ak école arabe yi waaye coppeeku bi ci am mooy xam-xam bi muy wàcc jamono boobu jibril moo koy jëlee ci suñu borom subhanahu wa taala wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy wàcce aaya par aaya wala lu tolloog li ñu soxla ci lu ñuy war a wàccee waaye heure bu ñu ko wàccee dina ko wax saxaaba yi ak ñi ko waroon ñu xam li nga xam ne ni li ñuy wàccee lan la ñu bind ko ci ay kayit lii ñu bind ko ci ay bant lii ñu bind ko ci ay yax mu nekk histoire boo xam ne ni bu yaatu la ñu ne nag amul kenn koo xam ne nii dina wax ci diine lu dul ne buy wax ci diine dafa war a am xam-xamu l'islam boobu muy alquranul karim diine nag képp ku ciy wax te amoo xam-xamu alquran soo ci waxee mun nga am loo ci yàq waaye su fekkee da nga ko teg ci alquranul karim doo ci yàq dara moo tax yàlla ne yon sallallahu alayhi wa sallam iqra bismi rabbika allazi xalaq linsaana min xalaq loolu li muy tekki mooy yonent bi jàngal ndax su jàngul woon du mun a réaliser lii mu réaliser yëpp ci 63 ans bi nga xam ne ni dund na ko 40 ans yi nekk dundam ñàkk nekk yonent 23 ans yi nekk ci nekkam yonent kon loolu yëpp li tax mu mun ko réaliser ba tey ñun ñu jot ci mooy xam-xam moo tax mu mun ko def waaye xam-xam boobu yëpp nag mu ngi aju ci góor ak jigéen mag ak ndaw bu ñu yaatalee xam-xam yemul rek ci alquran waaye lépp lu nit di xam rek te mu mun ci jëfe mbiru àddunaam loolu ci xam-xam lañ koy delloo ci xam-xam lañ koy delloo kenn mënu ko ci génnee ndax ki jàng menuisier xam-xam la am ki jàng tailleur xam-xam la am technicien yi yor émission bi nga xam ne ni moom la ñuy def li ñu am xam-xam la ndax bu dul woon xam-xam émission bi du mun a taxaw ba ñëpp mun ñoo seetaan. maanaam fépp fu nu tudd métier rek. la ko lal xam-xam la. waaw l'islam daf koy jëlaale en considération. islam da koy jël te da koy làmbaale ki nga xam ne ni moom jël na décision pour dem defi ko ak ki nga xam ne ni moom moo fa nekk ñu koy wax ki koy jàngale di ko defloo ak waajur bi jël njabootam yóbbu ko fa pour mu xam ko islam day couvrir ñett ñi ñëpp ku ci nekk am na tiyaaba boo am ci acte boobu nga def yow mi dem jël sa doom pour yóbbu mu jàngi am na lu ñu lay fay waaye yow mi nangoo nekk doom dem jàngi it am na lu ñu lay fay waaye sëriñ bi toog foofu nekk kiy jàngale xam-xam bi it am na lu ñu koy fay kon xam-xam yaatu na
te pay yi ci nekk yaatu na te kenn du ci yàqal sa morom dara ak li nga doon am ak man li ma doon am ak kële li mu doon am kon ci façon boobu lay demee. kon nag bu ñu waxee xam-xam xel yi day dem ci bërëb bi nga xam ni tamit fa lañ koy sàkkoo ak fi nga xam ni fa lañuy doxale suñu diine léegi-léegi ñu wax daara léegi-léegi ñu wax jàkk ak daara bu ci war a jiitu moromam yaa imam. waaw jàkk ak daara dañu wax ne daara yi ñoo war a jiitu jàkk yi balaa jàkkaa am il faut que daara am ndax kii taxaw ci jàkk ji ci daara la war a génne te xam-xam la war a représenté ci kanamu mbooloo bi muy jiite su fekkee dafa ñëw bugg a jiite te amul xam-xam jiite bi du mën a dem kon il faut ñu tabax daara ñu door a tabax juma waaye tey sens contraire bi moom juma yi ñoo gën a bëri ci dëkk bi ñoo gën a taaru ñoom la ñu gën a am yitte pour tabax leen waaye daara moom dañ ko gën a awal te nag dañu ne woon balaa ñuy sàkk juma il faut ñu sàkk daara kon dafa jaadu juma bu nekk dafa war a am daara dafa jaadu quartier bu nekk dafa war a am daara dafa jaadu kër gu nekk sax dafa war a am daara ndax daara mooy li nga xam ne nii fa ngay mën a jëlee dara loo xam ne di nga ko mën a yóbbaloo fépp foo dem nga mun ko jox nit ñi ci joxin bi nga xam ne it dafay nekk bu dul déranger mooy lan fexe ba looy wax nga yaatal ko ba mun ci làmbaale ñëpp moo gën nga xatal ko pour jël rek côté bi nga xam ne yow foofu nga féete parce que tamit loolu problème la ci société bi ñiy jàngalee ji si gën a bëri côté bi ñuy jëlee rek mooy côté bi ñuy féete rek la ñuy jël parce que tey boo doon wax xam-xam ñi si gën a bëri ci diine bi lañ lay delloo waaye xam-xam dafa génn diine bi rek waaye dafa nekk fànn yépp luy nit di xam mu wur koo mun a métier woo mu koy def loolu ci xam-xam la bokk te dañ ko ciy fay su fekkee jëfee na ci yàlla kon nag lii mbir mi pour nit ki mun ci am yàlla mooy kiy jàngale dafa war a nekkee yàlla kii ñëw di jàng dafa war a nekkee yàlla ki jël doomam yóbbu pour mu jàngit dafa war a nekkee yàlla su fekkee ñoom ñëpp yàlla bi nekk na ci ñoom mooy tax ñoom ñëpp ñu bokk am yàlla mais su fekkee nag dafa am intérêt personnel bu lalu wala intérêt bi nga xam ne ni dafa nekk ci diggante bi soo ci duggee intérêt boobu rek nga ciy am te mun nga cee bañ am yàlla waaye bu fekkee nag yàlla moo la tax a jóg te yàlla ngay defee yàlla ngay defloo kon yàlla boobu rek nga ciy am moo tax alquran ne yoon yi nga xam ne ni moom la ñuy xamee yépp ubbeeku na ndax yon sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xam-xam mu ngi déparé ci ki juddu nekk ci berceau ki juddu nekk ci berceau muy liir kan la xam-xam di wàcc ci nit mooy ki génn àdduna nekk ci blancard kon diggante berceau ak blancard diggante bi yaatu na yaatuwaay boo xam ne ni nit war na cee mën a xamee léppam. maanaam gëstu ak wut xam-xam. ak am njàng warul wàcc nit ki. benn yoon dëddugul àdduna. warul mënti toll ci àddunaam rek loolu daf ko war. fa mu toll rek da koo war moo xam mu xam ko def ko moo xam mu ñàkk ko xam bañ koy def waaye fépp fu mu nekk rek da ko war a def ndax kii judd nekk ci berceau tuuti na su fekkee tuuti waay la ñuy wax. waaye nag bu fekkee ne dañuy wax day wàcc nit ki dee ba nekk ci jaag bi ñu war ko jël jébbal ko boromam su ñu ne foofu la xam-xam wàccee kon amul benn temps boo xam ne nit ki war na ko perte lu dul ne da koo war a perte ci sakku xam-xam lu dul ne da koo war a perte ci xamle xam-xam lii moo war a nekk rôlu nit ku nekk société bi yëpp bu ñu xamee woon nii te ñu xam ne ku ci nekk fi nga féete sëriñ nga foofu ñiy ñëw di sàkku ci yow xam-xam foofu ay taalibe lañ ci yow kon yaakaar naa kenn du xeex kenn du xeeb kenn dañuy jàpp ne lépp kon sotti ci ak def si la kon moo tax yàlla ne nañu jàng ndax jàngkat mooy li nga xam ne ni mooy mën a ràññetle yoon bu baax ak yoon bu bon yoon bu baax mooy bi jëm ci yàlla yoon bu bon mooy bi jëm ci seytaane su fekkee jàngoo seytaane mun na laa këf yóbbu la ci yoonam te fekk ñàkk jàng moo la ko yóbbee ba munoo xam pour dellu si waat sa bopp waaye su fekkee xam nga seytaane mun na laa këf mais du yàgg ak yow ndax seytaane yàlla da ko booleeg ñun bi mu mooñee maam Adama alayhi salaam da ko mooñaale ak seytaane parce que seytaane ñëw na def visite ci maam Adama biñ ko tabaxee mu nekk ban ruux ñëwagul dara ñëwagul mu nekk ban nekk fële ci aljanna seytaane dafa ñëw dugg ci biiram jaar ci juróom-ñeenti pax yi nga xam ne doomu aadama am na ko bu ci nekk jaar na ci génn bi ci des pour mun a def visite ci doomu aadama kattan boobu nag mu amoon ci doomu aadama ci jamono boobu kattan boobu la am ba tey waaye yàlla ne ñan la mënalul dara mooy illa ibadallahi almuxlasin mooy jaamu yàlla yi nga xam ne nii rafetal nañu sama diggante ak ñoom te toppatoo nañu sama diggante ak ñoom te ñu ngi respecté sama diggante ak ñoom dara mun leen kaf waaye lu dul ñii nag mun nañu am dérapement bu ñu def wala ñu déraillé wàcc yoon bi waaye ku dul ñii nag yàlla mën na la am ku tegu ci siraatal mustaqim daal ku mel ni iblis ba ci yow dina télé waaw ku tegu ci yoon iblis bu ñëwee ci yow du yàgg ci yow ndax ñëw bi moom dafa nekk lu mënul ñàkk dafay am waaye bu ñëwee ci yow it du la mën a yóbbu fenn fi mu la fekkoon rek fa la lay bàyyi
waaye ku teguwul ci yoon bi nag bu ñëwee ci moom mun na koo jëlee ci li mu nekkoon ci lu baax mu yóbbu ko ci li nga xam ne ni nekkul lu baax ba rëccu fekk ko ci wala sax bu moytuwul day deewaale loolu ko leeral yàlla nañ ci yàlla boole musal ndax li ñuy bëgg mooy nit sàkku xam-xam moo xam góor moo xam jigéen waaye it ci sàkkukaayu xam-xam yi moo xam école arabe bi la moo xam daara alquran bi la ci cosaan ñi ko doon jàngee ci alluwe waxuma téere waxuma ardoise waaye alluwe ci boppam loolu mooy cosaanal xam-xam ndax bu ñuy wax daara ñii ñoo tax ñuy wax daara su ñuy wax nag njàngum alquran tey delluwaat na lépp ci téere ci ay ardoise te loolu nag leer bi nekkoon démb ci xam-xam ñu koy jàngee ci alluwe di taal matt ñëpp xam ne lii daara la tey loolu leer boobu wàññeeku na ci ndongo daara yi wàññeeku na sax ci nitu diine yi ndax lan moo tax mooy leer bi nekk ci boobu nekkul ci leeru lumière bi nga xam ne ni moom la ñuy am ci courant bi wala ci leneen di dogguma la imam mu mel ni li nu naan daara ju amul daa dafa mel ni di nga fa génnee ay pexe waaye du bokk ak daar ji nga xam ni am na daa ak daar bi nga xam ni comme ñu wax ci wàllu àlluwa nga xam dañ doon bind di saa di leen jàngale waaw boo gisee tey problème bi am ci société bi ba mu mel ni jàngale dafa am ñu gis ne dafa baax waaye dafa am ñu gis ne dafa bon mooy xaxarante bi nekk ci diggante bi ndax équilibre bi waroon dox ci diggante ki jàngee daara ak ki jàngee ci école arabe bi li tax mënuñu déggante mooy kii jàng ci école arabe bi moom jàpp na ne mook intellectuel bi jàngee ci école français bi ñoom ñoo yem xeeb ki nga xam ne ni moom moo génnee ci école daara ki génnee ci daara ji nga xam ne moom alluwe la doon jàngee dañoo xeeb kooku te tey bu fekkee ne dañuy wax diine dëgg wala ñuy wax xam-xam dëgg wala ñuy wax sëriñ dëgg sëriñ génnewul ci njàngee école arabe sëriñ yëpp ñu ngi génnee ci ñi jàngee ci daara yi jàngee ci alluwe yi nga xam ne ni moom la ñu xam mooy cosaan bi kon xaxarante boobu nag seen ñàkk déggoo ci école yi ñu génnee ki génne daara ki génne école arabe loolu moo tax nga gis ñi génnee école arabe bu doon seen sago kenn du wax yelwaan parce que ñoom xamuñu yelwaan yor pot yelwaan bi ñu xam mooy dañ koy moderniser def ko ci ay papier mu nekk forme projet bi nga xam ne da ngay jël déposer ko ci benn barab ñu jox la sarax boobu ñu lay jox nga indi ko delloowaat ko ci sa daara nga mun ko dundee mais kee moom amul pexe boobu wala bu amee pexe boobu moom xameewul noonu mbir mi moom ni mu ko xamee ci cosaan bi ni ñu ko doon jàngee rek noonu lañ ko xamee mooy dafay jël taalibe yi jox leen pot ne leen dem leen ngeen yelwaani moo xam añ la moo xam reer la moo xam li nga xam ne ni moom mooy ndekki la soo demee yelwaani boo ñëwee nga mun a am loo dëgërloo sëriñ bi it mun a am lu mu dëgërloo mais du tere da ngay jàng alquran ndax tey boo buggee gis ku mokkal alquran ci njàngin ak mbindin ni ñuy jàngee alquran dëgg nga xam ne du ci bàyyi dara ak nan la ñuy bindee alquran te kenn du tiim ci benn téere doo tiim fenn fii rek ngay toog nga bind te doo ci dindi dara loo damm ndax ñooñu ñoom ñoo am jot boobu ñoom it ñoo am yoon bu ñu xam pour mun ci teg taalibe bi mu xam di nga gis ñu bëri ñu ne la mokkal nañu alquran tey ci tari bi rek lañ ko mokkal waaye soo leen joxoon bindal ma kaamil mënuñu ko bind duñ ko mën a bind ndax lan mooy programme bi ñuy am day saturé ba ñoom li ñuy yittewoo ci ñoom mooy nañu mokkal rek waaye ci wax bi waaye nag ci bind duñ ko mokkal te alquran nag boo ko mokkalee dafa war a nekk ci looy bind waaye dafa war a nekk it ci looy wax ndax ci ñaar yépp la ñëwee ndax yonent bi dañ ko doon wax muy enregistré mais mu wax saxaaba yi ñu bind kon su fekkee dañuy delluwaat ci cosaanu xam-xam kiy jàng alquran wala di ko jàngale da ko war a mokkal ci xelam waaye da ko war a mën a mokkal ci loxoom suñ ko joxoon kaamil bi wala ñu ne woon kaamil bi far na bis ni ki tey dañu war a bindaat kaamil bi moom mu nekk kii mën a reprendre kaamil bi te du ci bàyyi benn virgule waaye tey kooku boo ko doon séentu ci ki jàng arab mun nga ko am waaye du bëri waaye tey boo delluwaatoon ci daara cosaan yi muy ñi jàngale te di yelwaan loo taalibe yi ci ñoom nga ko mën a fekkee ñooñu nag phénomène la bu bees boo xam ne nii li ñu xamoon mooy jàng yëpp. ci loolu laa doon bëgg a ñëw sax maanaam wàllu daara yi mu mel ni musiba bi nga xam amoon na fi nga xamoo di Médina ci Rue 6 lakk gi fa amoon ak ñi fa ñàkk seen bakkan am na coow lu mu yëkkati ci réew mi ba sax ci wàllu nguur gi sax am na ay décision ak ay dogal yoo xam ne ñoom jël nañ ko loolu ñuy wax ci loolu. waaw foofu ci ñun ni ñu gisee dañu gis ne état bi dafa teel a wax mënoon naa mujjee wax bi bàyyi ba waa daara wax bàyyi ba waa quartier boobu wax ndax tamit accident la boo xam ne ni dafa am accident bu amee yow mi kilifa soo teelee wax mun ngaa indi problème waaye fi mu mel toll ni dafa mel ni accident bi yëpp dañ ko jël xëpp ko waa daara mel ni dañ leen guuxaloon dara wala dañ leen mere woon ba tax ñu doon xaar occasion boobu am rek ñu profité ci wax ci lu bëri loo xam ne ni àndul ak li nga xam ne ni ñun ci li ñu yaakaar ne moom moo fa xew
ndax am na suñu waa daara yu fa dem ñoo xam ne ci ñun lañu bokk dem fa bi ñu demee liñ fa fekk ci taalibe yi ci des déglu nañ leen te gis nañu ne jàng nañu ba wasamaay zaatil buruj te képp koo xam ne ni jàng ba wasamaay zaatil buruj kon kooku li ñuy jàpp ne am na benn xisib ci alquran boo xam ne ni jeexal nga ko ci juróom benn fukki xisib yi kon ku mun a jàng ba yegg foofu te soo ko joxee li ñu bind mu mun ko liir soo ko joxee plume wala nga jox ko craie wala nga jox ko daa mu bindal la kon kooku dañ na réer am na lu mu jot a xam kon kooku noonu mu jotee xam waroon nañ mun a encourager sëriñ daara bi encourager taalibe yi ci loolu seet nag ban yoon la ñuy jaar pour régler situation boobu. régler situation yelwaan fii ci Sénégal mun nañu wax ne jafe na ci benn côté waaye yomb na ci benn côté ndax bu fekkee ne yelwaankat yëpp dañ leen bëgg a askanale daara day bañ. daara day bañ ndax yelwaankat yëpp du daara am na yelwaankat yoo xam ne ni daara moo leen moom mais am na yelwaankat yoo xam ne nii ñàkk doole moo tax ñu yelwaan am na yelwaankat yoo xam ne ni yomb yelwaan moo tax ñuy yelwaan kon ñett ñi ñëpp ñett lañ ñu nga xam ne nii kenn rek mooy ki ci bokk ci daara nag dañ ko waroon woo ne ko jëlal say nit ñu jéem a raxas ñi ci des xool ba xam wala koo dajal nga laaj ko foo bokk mu wax la kan mooy sëriñ daaraam te nga pare pour ànd ak moom ba ci sëriñ daaraam lii mooy tax nga xam ne kii ci daara la jóge wala kii néew doole moo tax muy yelwaan wala kii kat yombaayu yelwaan moo tax muy yelwaan waaye bu fekkee koo dajee rek nga ne taalibe la koo laaj mu ne la taalibe la rek nga korosé ne taalibe la donc kon ñëpp dañuy nekk taalibe. bismillahi rrahmani rrahim الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه